muy kàddu yu irresponsable yoo xamante ni Barthélémy Dias yëkkati na ko wax ni catholique yu Sénégal danañ lijjanti xeex ngi leen premier ministre bu Sénégal di xeex loolu nag kàddu la yu irresponsable te état. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. mbokk internet yu Buzz 221 HD ñoo ngi leen di nuyu bu baax. vendredi 25 octobre 2024 président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye amal na conférence de presse jannoo ci ak sénégalais li gënoon fës ci conférence de presse bi nag mooy woo bu mu woo réew mi ci jàmm mooy militant wu parti politique yépp ak leader politique yépp mu woo leen ci jàmm ci élection législative yu 17 novembre 2024 élection législative anticipée te campagne électorale bi li teemu commencé matatul 24 heures président woo leen ci jàmm mu waatal leen ne leen tamit élection yi dana nekk élection yu leer li nga xamante ni moom la sénégalais yi tànn le 17 novembre loolu mooy nekk tànneef boo xamante ni moom la ñuy génne kenn du ci soppi dara mu ñaawlu nag kaddu yoo xamante ni mi ngi jóg fan yi muy kaddu yu irresponsable yoo xamante ni Barthélémy Dias yëkkati na ko wax ni catholique yu Sénégal danañ lijjanti xeex ngi leen premier ministre bu Sénégal di xeex loolu nag kàddu la yu irresponsable te état warul bàyyi benn nit mooy jaxase li nga xamante ni moo gën a ëpp solo ci ñun nekkul pétrole nekkul gaz mais jàmm ji nga xamante ni waaso yi am nañ ko Sénégal waaye diine yi tamit am nañ ko Sénégal ndax dëkk bi ñu nekk 95% yi ay jullit lañu waaye ki leen njëkk a jiite nekkul jullit ci nguuru président de la république Bassirou Diomaye Faye ak ci gouvernement bu premier ministre Ousmane Sonko ki nga xamante ni moo ci nekk ministre de l'intérieur général Jean-Baptiste Tine la tudd nekkul jullit te ñëpp xam nañ ni ministère boobu lu jëm ci mbirum diine moom moo ko yoraale tamit ñëpp gis nañ ko ci màggal yi mu fay dem di fa yëkkati kàddu yu leer kàddu yu rafet kàddu yoo xamante ni day boole sénégalais yépp kàddu yu irresponsable yi Barthélémy Dias yëkkati nag ku xamoon li mu yàq ci àdduna bi yàq ko ci Afrique kenn du ko yëkkati réew bi nga xamante ni moo ko mujjee dund te metti ci moom lool muy Centrafrique gi nga xamante ni soriwuñu lool ñëpp gis nañ ne jafe-jafe yi nga xamante ni jullit yi amoon nañu ko fa ak chrétiens yi loolu ëpp naa yëkkati ci réew homme politique yi nag ñooy faral di def yooyu bu ci xamee ni danañ am jafe-jafe ci élection ñuy dem di laqatu ci ay ginnaaw ay ethnie wala ñuy dem di laqatu ci ginnaaw ay religion discours yu irresponsable la kenn waru ko def waaye ku ko tay ba def ko état bi dafa war a dal ci sa kaw ndax tamit réew mi li ñu ko xamee ak jàmm ji ñu dëkkee kenn ngir sa ay intérêt politique waruñu la seetaan ngay nax saayal jàmm jooju nga xamante ni dafa am Sénégal président de la république loolu naqari na ko lool mooy kàddu yooyu ñuy yëkkati yeneen kàddu yoo xamante ni nag da nga jàpp ba tey ci discours président de la république mooy lu ñenn ñi de wax ni zone yi nga xamante ni foofu la catastrophe naturelle bi am mooy zone Bakel Kédougou zone boobu am ñu yëkkati que ni na fa na aide bi waroon demee ak la ci gouvernement waroon def dëgg-dëgg def ko loolu nag lu déplacé loo chef de l'État ba ñu génnee enveloppe loolu kenn mënatu ko wax kon loolu moo gënoon fës ci conférence de presse bi ginnaaw question yi nag doog a ñëw question bu njëkk bi journaliste bi nga xamante ni moo nekk ca 24 heures posé na question président de la république ci kaaw Bougane Gueye Dany bi nga xamante ni dañu ko arrêté bu mu doon dem foofule ca Bakel ñu arrêté ko mu xëccante ak gendarme yi gendarme arrêté ko mu ne ko waxal sa ay supérieur que man dinaa dugg Bakel te boobu président de la république ma nga fa te président de la république moo am priorité ci bépp sénégalais
ginnaaw ba mu defee loolu nag lu ñu tuddee refus d'obtempérer te refus d'obtempérer am na benn xale bu tudd Nahel le 27 juin 2023 Nahel dañu ko rey ca France ci dëkk bu ñu tuddee Nanterre ndax li bëggaan def loolu la Nahel defoon muy refus d'obtempérer alkaate wax la taxawal nga bañ loolu la def te Nahel ba mu koy def defu ko woon ci zone boo xamante ni président de la république dafa nekk kii nag daf ko defee ci zone boo xamante ni benn mooy président de la république dafa nekk te zone boobu dafa nekk sous surveillance militaire sous surveillance militaire ñëpp xam nañu zone Bakel bokk na ci zone yi nga xamante ni at yi weesu dañ fa renforcer sécurité bu baax ndax dafa jege réew Mali dafa jege réew Mauritanie ci ñëpp xam nañ ni Mali li muy contrôler ci territoire am ci jamono bi ñu toll daanaka matatul 25% li muy contrôler ci territoire lii ay groupe terroriste ñoom ñoo koy contrôler li ci des ñi nga xamante ni mooy rébellion Touareg bi ñoom ñoo koy contrôler li ci des ci ab espace zone boo xamante ni nag dafa jege réew boobu sécurité lu fa am solo la rawatina nag président dugg fa kon ni ko président waxee ci ay waxam bu dee yow lu baax moo la tax a jóg bu ne la xaaral président génn waaye nag bu dee da nga bëgg politique di politiquer yoo xamante ni kenn waru ko politiquer mooy catastrophe naturelle ak lu jëm ci kaaraange wu njiitu réew mi ak zone boo xamante ni bokk na ci zone yi gën a sensible ci Sénégal nga bëgg fa amal yenn yi loolu nag dañu lay teg loxo ba pare jébbal la yoon te lii xew nii digganteem ak yoon la waaye digganteem ak président de la république du digganteem ak premier ministre bu Sénégal beneen question bi mooy bu jëm ci nomination kii ñuy tuddee Samba Ndiaye ñu nommé ko mercredi bi ñu weesu ci conseil des ministres ñu def ko PCA bu SN HLM ginnaaw bi ñu ko defee coow bëri na ci réseaux sociaux yi am ñuy wax ne waruñu nommé Samba Ndiaye ndax Samba Ndiaye da daan saaga Sonko wala Samba Ndiaye jàppul woon ci projet bi loolu du argument loolu argument yu léger la ndax nag benn mooy 54,28% ñoo voté son excellence président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye waaye am na 46% yu ko voté lu du woon waaye am na sénégalais yoo xamante ne dañoo abstenir woon dafa am tamit ay sénégalais yoo xam amuñu âge voté ñooñu ñëpp président Bassirou Diomaye Faye mooy seen président te dañu ko fal yónni ko yàkkamti ko ni ko yow 60 mois yi nga xamante ni moom lañ lay njëkk a jox muy 5 ans yi dañu bëgg nga defal ci lii dañu bëgg nga defal ci lii dañu bëgg nga defal ci lii fu mu jàpp ne compétence am na fa dafa war a dem jëli ko ànd ak moom ngir li ko Sénégalais yi defloo mu mën leen ko defal te président expliqué na ko ñun dañu wax ne dañoo bëgg a amal appel ak candidature xanaa loolu buñ koy amal dañ koy amal ci ñi nekkoon ci biir projet bi bu dee dañoo gëm ni képp koo xamante ni musul d'accord ak ñun wala waxan mas na yëkkati kàddu yu ñaaw jëmale ko ci président wala premier ministre rek yow waroo am poste Sénégal loolu muy gis-gis bu gàtt te président dafa joxe beneen exemple bu am solo mooy exemple Afrique du Sud Mandela 27 ans 6 mois 6 jours lañu ko tëj ñi ko tëjoon ba ñu demee ba xam ni tëj Mandela ci kaso bi nekkatul solution ñoom ci lañu ko génne Mandela bi mu génne fayuwul de dafa taxaw ngir tabax Sénégal ñi ko tooñoon mu baal leen ku la tooñ mën nga ko jéggal mais ku tooñ réew mi kooku nga mënul jéggal mais ku mu tooñ mën nga ko jéggal te beneen cas beneen exemple bu ñu mën a joxe mooy exemple Rwanda bi nga xamante ni dañu fii Sénégal dañu leen di tudd lu bari 1994 avril 94 ba mois de juillet le 15 juillet génocide moo amoon Rwanda ñu ciblé di rey
génocide mooy rey bu ñuy rey benn xeet rek ñuy rey benn xeet bu tudd Tutsi ci le président Paul Kagame bokk at moomu chiffre officiel yi nee nañu rey nañ fa 800,000 ci 3 mois mooy génocide bi nga xamante ni ci lañu ëpp lu ñu rey ci ay nit ci diir bu gàtt ci 20e siècle bi ñu rey fa 800,000 personnes chiffre officiel yi wax mais yeneen chiffre sax ne àgg na 1 million ñu rey ko ci ay Tutsi waaye bi Paul Kagame demee ba rébellion bi nga xamante ni moom moo ko jiite woon muy waa FPR ñu gañe régime Hutu bi Paul Kagame fayiwul bu ko neexoon mu vengé wu Tutsi bi ñu accès ci pouvoir bi ñu rey Hutu yi nga xamante ne ñoom ñoo fa nekk yépp mais dafa fexe sax wax jooju kenn dootu ko fa waxati waxu Hutu ak Tutsi mu fexe Tutsi yi takk Hutu yi mu fexe Hutu yi tamit di takk ci Tutsi affaire yi jaxasoo waaye nag ña nekkoon responsable génocide bi xam ñoom ñoo daan nekk di xamb affaire yi ba merloo Hutu yi ba ñuy dal ci kaw Tutsi ñooñu nag dañ leen di togloo mooy ñi fi nekkoon ci régime yi weesu sénégalais yi am ay problème mu hôpitaux sénégalais yi am problème mu ay école sénégalais am yeneen problème ñu jël alal yi di ko sàcc waaye nag képp koo xamante ne da ngaa faroon ci ñoom rek wuroo am poste de responsabilité ci réewum Sénégal wuroo am poste de responsabilité Sénégal wala ñu la war a yóbbu kaso loolu gis-gis bu gàtt la te gis la boo xamante ni mënul jëme Sénégal fenn kon président de la république bis bu jëlee décret fal nit am ay nit yoo xam ne kenn xamul fu ñu jugee naan 48 heures lañ la may wala 72 heures lañ la may président de la république warul céder ci pression wu TikTok président de la république warul céder ci pression wu Facebook ndax fii la affaire Omar Diagne jaar ay nit jóg bëgg ko teg pression ni ko président na ko yëkkati te bis bu ko président yëkkati woon ñu ne ko yëkkatil premier ministre d'accord ñu ak moom loolu jaar fi président de la république résister pression boobu tey ay nit yoo xamante ni li ci gën a doy waar ay directeur général yoo xam président de la république moo jël décret fal leen ñu mën a wane ak yabaate am occasion mën a gisante président de la république même bu ñu d'accordul ci décret bi mu jël ngir fal Samba Ndiaye PCA bu SNHLM ñu mën ko wax ñu mën a wane ak yabaate dem ci réseaux sociaux yi naan Samba Ndiaye dafa war a dégager ñoom ñooy kan bay dégager Samba Ndiaye muy Daxeeru Thiam muy Serigne Gueye bi nekk Grand Théâtre muy Waly Diouf Bodian yabaate googu ñu amal buñ ko defoon keneen seen ay tànk du laal suuf nañ sant yàlla bi mu nekkee président Bassirou Diomaye Faye mais buñ ko defoon keneen seen ay tànk du laal suuf am na yoo xamante ni waxi militants yi la dañ ko war a bàyyee ak militants yi ak ñi nga xam ne ñu nekk ci réseaux sociaux yi te ay autorité bañ di buruxlu di bëgg bës tax la ngay wax ci loo xamante ni wuroo ci wax mi ngi mel ni bi patriote yi wala ñenn ci sénégalais yi nekkee ci réseaux sociaux yi di wax ni Alassane Ouattara bëggul dauphin looloo tax mu faagaagal Amadou Gon Coulibaly looloo tax mu faagaagal Ahmed Bakayoko loolu wax la woon bu xamante ni dafa nekkoon ñi di ko waxtaanee ci mbedd yi ñenn ñi di ko wax ci réseaux sociaux yi mais bi ko officiel bu mel ni Birame Souleye waxee daanaka loolu mënoon na jur tension diplomatique diggante Sénégal ak Côte d'Ivoire daa am wax yoo xamante ni officiel waru ci dugg kon président mënula jox décret fal la bàyyi fi say morom tànn keneen boo ci d'accord ngay dem ci réseaux sociaux yi di ko fa waxee directeur général waru ko def loolu du comportement bu baax PCA waru ko def ministre de la république waru ko def bu dee militants yi nag bu leen neexee ñu nekk ci réseaux sociaux yi wax waaye du pression wu TikTok du pression wu Facebook mooy delloo président de la république gannaaw même bu doon président dafa jum tamit li ñu ko bëgg a def loolu du ko nangu te wane na ko démb mooy naan la 48 heures lañ la may ak 72 heures lañ la may 72 heures lañ la may ci yooyu logique yooyu ñu nekk président nekku ci président ci logique bi mu nekk mooy boole sénégalais yépp logique boobu ci le président de la république nekk ñu ànd tabax Sénégal waaye du képp koo xamante ni yëkkati woon nga kàddu boo xamante ni rafetul jëmale woon ko ci ñoom bi ñu opposé wu rek même boo amee xam-xam boo mën a jëriñee Sénégal kenn du la fal loolu moom tegewul fenn beneen bi nga xamante ni ci la président tëjee mooy ñu laaj ko kani ñu mel ni Fadilou Keita nekk
DG bu CDC moo nekk directeur de campagne bu Pastef ku mel ni Waly Diouf Bodian nekk directeur boo xamante bu port autonome de Dakar moom moo jiite sécurité bu coalition Pastef ku mel ni ministre Cheikh Tidiane Dièye mi ngi ci communication bu Pastef wala boog moo ko jiite ñu laaj ko loolu mais président li mu ci tontu mooy démocratie moom dafa am prix beneen bi nga xamante ni moom moo ci topp tamit dafa am lu ñuy tuddee congé électoral loolu le président tontu ci ñetti question yi nga xamante ni amoon na démb ginnaaw ba mu yëkkatee ay kàddoom ci conférence de presse bi nga xamante ni doon na ko jàkkaarloo ak sénégalais yi doon leen woo ci jàmm ci campagne électorale bi waatal leen ni leen li sénégalais yi décidé bi ñu duggee ci urne yi loolu rek la ñuy fësal mu waatal leen ni leen moom dafa yëkkatiku ba weesu parti politique weesu camp waaye nag njiitu réew la boo xamante ni sénégalais yépp moo leen yilif moo yilif ñi ko voteel moo yilif ñi nga xamante ni voté luñ ko woon muy comportement ak ay kàddu yoo xamante ni rek moom la ñuy xaar ci président de la république mu boole sénégalais yépp ngir li ko sénégalais yi def loo mu mën ko def ci lu gaaw jërë ngeen jëf ñoo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ñiy teewlu chaîne YouTube bi di Buzz 221 HD